Mati lañu woo nañ gor jërëjëf président Aline Kassé un mot s'il vous plaît Aline Kassé Aline Kassé yow borom caabi ja Macky ku mati ba ndeysaan Aline Kassé ku bëgg Macky loxo ca kaw Macky ku mati ba Chéri Marème Faye Macky ku mati ba Victoire bi yaa ko moom Macky ku mati ba Chéri Marème Faye Faye biram benn waagaan dugu waagaan xali waagaan yaa kis waagaan waxal ko ma sanjay Marème Faye Sall waaw jigéen du Marème Faye Sall waaw jigéen du caabi bi waaw caabi bi Sall caabi bi yaa ko yor caabi bi ubbi caabi bi yaa ngi ubbi caabi bi précord bi caabi bi jamaay caabi bi Coupe d'Afrique caabi bi lu nekk caabi bi jaaraama président Macky Sall lu ñu doon bañ a wax ndax président xam nga man maay sa gàmmu Kassé ak Sall moom xam nga ay benn lañu kon boog ca kaw ca kanam rek jërëjëf président merci yow yaay sama buur nag instant bi moom yaay sama buur mbaɗe ses onon fof ma on tek jarani jumodirde président ari ko yiide en ari ko haaldude meɗen defal danki bismillah Aliou Bamba Ousmane dino tolla ɗo Ousmane bandiraɓe min calmini président de la république ɗo bisimilla président Macky Sall oɗo ko Ousmane Samba Hamadi Mira ko bambaɗo Amadou Talla Das Suwaɗo Sile Diko Bilen Aissata Hamo yimmoto beele jiru Moussa Suwaɗo woni bambaɗo ko bambaɗo Kosil Amadou Diallo Bowe ko tawi heewi jambare jeeri jambare mbaɗi jambare minen noon kilo temiri ɗuɗɗum gondi koye ma alaji min ba ko bambam yawa yurɗum yafo ɗum min adi bandinɗo o mbaɗa namo roi galle Malick Gueye aɗa wona toon invité temin min o foye Elage Oumar jire nden koye ma min goni président min jiɗi ko teskoɗa min nanda min kono hoɗeteno Sénégal fof waɗi amin beltanima oɗo jawanɗo noon tawa def ko naɓi émergent duuɓi jeeɗoyo mon waɗino embouche omo yoɗa min goni fof hen ɓurɗume gallam ɗum waɗi saɗa ƴettumi hoddam ndu ko ma wayno baɗo no mbaɗani tan so ari yaha ɗum hoɗi ɗum haɗa nodduɗum ɓurɗum joni noon ɓaade fulmani hen mbaɗami permettre yiɗodande wotere fanta yalla yawur jalla yawur kono hamba jaɓari jeeru jamma maaro ɗino jangel fiɗaɗo ñaajo yeele cukumana jore gandal mo goddere jore gandal baɗo bama jalla yawur jalla yawur yamadu jalla goɓe hire jam tanari jambere jeeri jambere mbaɗi jambari ɗumbeler abdoulaye hen jambere Yalla yawur yaaru jaɓa jannduno min ɗo ɓirowo tanɗirowo ɓiroɓe coddaki ɓawɓe mbaɗi jamburu mbaɗa hirejo goɗɗo pulo sibiri gollan fuɗɗiyade salite tu weɗɗeni jani ɓirowo tanɗiro ɓiroɓe coddaki amin yoɓi fedde wamɗaɓe kono temɓe tare camantato neɗɗo nde wiyete ko ɓomɓe seeɗo pulago wamɓaɓe Sénégal fof goni hen kamɓe fof ɓe goni ko dernier président de Macky Sall eɓen gotanma e ndeɓe jiɗɗa fof eɓen gota présidentiel eɓen gota législatif eɓen gota ɗum ɗo allahumma salli ala kono noon Malick Gueye eɓen ƴetta ɗum ko koraɓe maɗa e leydi he ko sombo meɗen moro barow sammi seeɗaɓe saɗa ko ñamade e jaari ba ko conseil e jolliɗɗo social to amfiɗaɗa ko ɓeɗon min gonɗo e leydi he e Aissata Dieng kadi ko debbo fulo moƴƴo ɗum ɗon min ɗo seyta jawon ɗo noon wona jawodel wona jawodel sipani kadi eɗen cottitake jeeɗa ko rombo jawodel moƴƴani ɓuuri bonde jawodel moƴƴani ɓurɗi jawi ɓuuri bonɗo puccu ɗum pompe yimɓe ngara oɗo goɗɗo jawon ɗon yimɓe sas ɗo ko ɓuuri licence tawa jogo licence ya hoɗo licence allahumma salli ala sayyidina jogoɗen programme mbaɗen sesa s'il vous plaît goto mon fof ma hettadam muɗum mais garten jaadini hakkillaji meɗen jogoɗen s'il vous plaît moɓe woɗɗuɗum ɓe mbaɗe jam jam eɗen jodde kilifa koɗɗo ni ene bandiraɓe won ay hunde tan enen wasde neɗɗagal mumen mbaɗen respecté jaren jam jam kanko mo joguitta hettade en enen jaadini hakkillaji men bisimilla assalamu aleykum oɗon bandiraɓe fof
ko adi ko fof etine mbaɗe sesen kalden nanodire so Allah waɗi hunde mawɗo men jiɗɗo e belaɗo fof yo gonga waɗi sabu Allah yalanani eɗen ganduɗe kilisi men naɗa fooye o wiw sall gimmiɗe ɗeɗɗo ɗo ɗum mbimami wiwma ko Allah waɗɗima kosam wima e joni hay goto lamɗo ñandima sowona pukkardema ɗenona hande koko ɓeeji woɗɗi kono istiya minen noon amin yaago Allah miɗen pottuɗo e jamanu maɓe yalla juuɗu balɗe ma moƴƴuɗe bata ya battu fatiha e salatul fatiha kon desɗeɗa ko ya ari ɗum bettuɗa ta banda ɗe fof ɗe amin albarka noon Allah e nelaɗo mum albarka ma dokki kewɗum e tundi ɗe kono mi haalata noon min hande ɓe tappi komi mawɗo mbiɗo ñaagi ma ballaɓe ɓe kotirmi mi heɓa galle dataɓe wawa non quand même non mbaw toonani oto ma nawani ma faw sa jaɓi eɗan seydi taɓan fof ɗuɗɗe pecce ma waw wurde Fouta saabu omono waɗa e nder leydi he ko tiiɗi courant naati ma dañ ɓuuɓɗam ma dañ climatiseur gese nana ndeme pistuji nana mbaɗe gueɗe kewɗe nana mbaɗe ɗum noon ma waw wurde toon so Allah jaaɓi joni noon bandiraɓe ma en jokku kono noon wonko addi président amno ndu indi président fi kon donc loolu lu am solo la lu am importance la yéen ñëpp da ngeen déplacé pour ñëw déglu ko kon donc nañu déglu son excellence monsieur le président de la république vous avez la parole. Son excellence monsieur le président de la république vous avez la parole Baye Amadou Sall Baye Ibrahima Khalil. donc ñu déglu discours monsieur le président de la république. Merci beaucoup. Bandiraɓe mbokku Sénégal e fogole Sénégal miten simma noon mbokk yi mu bëggoon ubbi waxtaan bi dama bëgg ñu dégluwante seen teewaay fii tey dafa am solo xam ngeen ni tey naa waroon dellu waaye bi ma Canada wane ak waa DSC bi liste ñu war a ñëw ma ne kon dana dàq seen retour bi ëllëg si ngoon rien que pour toog mën a recevoir ñëpp ñi ma war a recevoir loolu moo doon sama yéene tey bii ajjuma ji waroon naa recevoir les 7 coordinations yi nga xam ne ñoom la ñu installé récemment tey jii waroon naa recevoir waa Sène lu ko dalee Havre Rouen Elbeuf ak le sud toute la coordination du sud toute la coordination du Grand Est ak liste bi foog nga jox moom ma décalé waa Paris ak région parisienne pour ëllëg donc dama leen waroon jël par groupe mais madame Sall ñooy gis ne mënuñu bàyyi nit ñi ci biti ñu nekkoon ne ñëpp dugg léegi nag comme ñëpp dugg nañu jafe-jafe ji mooy ni ñuy organiser kàddu gi comment faire pour vous écouter ndax xam ngeen diaspora mooy la force de notre parti diaspora mooy la force de notre coalition Benno Bokk Yaakaar te ci biir diaspora mu mbokk Italie ngi fi mbokk Benelux ngi fi mbokk Angleterre ngi fi Allemagne waaye nag ci diaspora France mooy le moteur moteur nag boo demoon su doxul ci oto du mun dem
moo taxoon ma bëgg leen gis parce que na mën naa leen ñu ñëw ma féey moom naa leen tey waroon naa def ay événement ëllëg si suba à Dakar j'ai renvoyé ça. Ah, yo. Économiser la BSE bi yoon Benn personne nga toog di la fekk candidat yi mais bëgg naa gis surtout responsable yi ak militant ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu gën a sonn parce que ñooy taxaw guddi ak bëccëg buy neige yéen a ngi fi buy taw yéen a ngi fi yéen a def lépp te bu président ñooy doon sax mën jox ko loxo. doy na waar de. moo ñu jaaxal on mbaal ci donc ma ne il faut ma gis leen ñu def les audiences en petit groupe. Alors c'est pourquoi le vendredi on avait prévu de recevoir le Nord, le Sud, Lyon, le Grand Est, l'Aquitaine, ensuite la Normandie, les DSE limitrophes qui sont là, le Benelux, l'Allemagne, l'Italie, l'Angleterre, le Maroc qui est venu, l'Espagne, et même le Gabon a un représentant. Et demain, je devais prendre Paris et la Grande Couronne, 93, 77, l'Essonne, les Hauts-de-Seine, 94, 95, mais nag gisaguma 78 ou les Yvelines. Comme man dinaa ba ngoni. Man ko manta. Man ko manta. 91 ni ngeen di doodi 91 naa bi adan doodi 91 75 c'est Paris yéen kay yéen a xëdd Kaaba gi Paris kay yéen a capitale donc normalement il faut une organisation mais nag ñu sant yàlla ndax lii ku ko gis sa xel mën na dal léeg-léeg dinañ dégg wax ci réseau yi c'est normal léeg-léeg ñu dégg ay article ñu gis ay article ci presse bi mais ku xam suñu diggante xam ne dara mënu fi yàqu lu ñaaw mënul am suñu diggante mën ngeen bañ a am information à temps mais leer na ma ne man lépp lu ma def lu jëm ci ñun ñii di ngeen ma ko nangul parce que duma doom mi leen di gaañ léegi nag war nañ dem élection législative nous avons toujours gagné le département Europe du Nord et l'Ouest France Belgique Benelux UK mooy Angleterre ñoo bokk département boobu ak Allemagne jàpp naa ne da ngeen di gagné wala doo leen gagné. Gagné. Vous allez gagner. Donc je peux dire on a gagné. On a gagné. Alors li ci gën a neex c'est que am na fu ñu du doon gagné te bi yoon on va gagner. Ça c'est l'Italie, l'Espagne et le Portugal. Pour le département Europe du Sud. waa Italie ñu ngi fi daañu waxal seen bopp. Puisque les choses ont changé en Italie. On va gagner les 15 postes de la diaspora.
Italie moo ñu ci rëccoon te bi yoon dinañ ko nangu n'est-ce pas donc on fera 100% dans la diaspora kon 100% bi doon de 100% nan mi de kalaama cer piyon ɓe ɗen haɓe tallo woto jurmeɗeɓe de ɗum noon laaɓi cer Ah ouais, ah oui. léegi nag man dama xamatul ni ñuy organiser mbir yi parce que dafa pëccoxoo complètement jaxasoo léegi moom dañ koy def rek xawaare wala on jabi awlu benn doo donc kottol ne doo wamba benn doo Président joxe na alerte bi sokkat benn doo gagné par la force inchallah xawaare lawɓe mi maalow mboɗo salmina noon bandiraɓe men lowre bandiraɓe men soninkoɓe lowrankoɓe bandiraɓe Casamance waa Casamance maa ngi leen di nuyu kontaan naa ci yéen muy waa Ziguinchor waa Bignona waa Oussouye mais aussi waa Kolda le Fuladu musidal Fuladu mi salmini on mi salmini Kolda Welingara e Medina Yoro Fula mi salmini bandiraɓe Sédhiou Sukunum Kolle Sédhiou ko mi salmini Goudomp mi salmini Bunkiling ko ɓeɗo woni Casamance to comme jahowo Casamance komi jahowo so Allah jaaɓi dans la région de Kolda et dans la région de Sédhiou les jours prochains inchallah. Je salue toute la communauté casamançaise, les Mandjak, les Balantes, nos parents Diola. J'ai vu également nos parents. Donc je suis d'abord en Casamance. J'ai vu les Mandjak. Jërëjëf gis naa leen bu baax a baax maa ngi leen di nuyu jusqu'au Havre jusqu'à Marseille dans le sud. Mi salmini Bundunkoɓe mo Bundu il est où Bundu mi salmini on mi weltima e Bundu vraiment ko onon je yeela on calminama on jettama eɗen jogui ɗo des amis la communauté catholique la chorale ñoom it maa ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax a baax alors léegi nag waxtaan bi mooy fii am nañu fi ay candidats yoo xam ne maa leen proposé ginnaaw bi ma conférence des leaders de la coalition Benno Bokk Yaakaar joxe seen confiance s'il vous plaît. xam ngeen ne un choix est toujours difficile. Un choix est toujours difficile puisque tout choix est quelque part un renoncement par rapport à d'autres. Alors que fi kenn ku nekk si yéen mérité na nekk député voire plus parce que kenn ku nekk si yéen liggéey na ko fii kon ku ñu jël du parce que moo leen ëpp mérite waaye yàlla dafa def mu tombé ci moom loolu tax ma bëgg ngeen jàppale ma candidat yi ñooy suñu candidat. Ce sont les candidats de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ce sont les candidates et les candidats de Hoore Puccu. Hoore Puccu. séeréer yi ne o xoox le pis ne. ñaaga rek de
xam nga kay puccu so hawre gawri ɗum kay hol maayo gawri ndimaye. Donc la coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne boppu fas bi la yor ak marron beige bi marron mooy chocolat wala mburu na wala chocolat vanille. ñun ñu ma ni chocolat kay Maodo ñii di cugale nii wala chocolat noon sa yiɗi ƴeewoya goɗɗum kono kam chocolat o kam en lowatanajo tet kon nag fii ci France dama bëgg ngeen bindal ma turu député yi ak bu Italie comme ça mu woo leen ñu présenté leen seen électorat ñii ñoo leen di fal ñii buñ leen falee ñoom ngeen di représenté ñoom ñooy seeni patron. En attendant damay remercier woo suñu député yi nga xam ne pendant 5 ans ñoom ñoo ñu toogaloon à l'Assemblée nationale. J'aimerais appeler Demba Babayel Sow. Demba Sow était notre député. Demba Sow de Djura Diaby. Il était à l'Assemblée avec une de nos sœurs, les Miro, Niba Sen, honorable député Niba Sen. Merci beaucoup. Alors ñoom ñaar nii la woon ak ndeysaan dem si yàlla Hamadi Gadiaga suñu borom moom ko yal na ko yàlla xare aljanna. Hamadi Gadiaga moom la ñu investiroon en Belgique il y a 2 ou 3 mois la ko suñu borom moom mais am na ku ko remplacer normalement. Où est le remplaçant de Hamadi de Belgique? Mamadou Abdoulaye Dem. Non, on a le député. Bon, donc, nous, voilà, me présenter les nouveaux. Je tiens à leur rendre hommage. Parce que le mandat de député est un mandat très difficile. Très difficile. Parce que nous n'avons pas souvent le député, il devient le député du peuple. Même si le député de la diaspora, il doit siéger à l'Assemblée nationale. Il doit être dans les commissions. Il doit être dans les plénières. Ils doivent faire le travail parlementaire pour lequel ils l'ont fait avec beaucoup de brio. Comme Manglen di Sant, Manglen di Gërëm. On diarama yalla wallo. C'est-à-dire ils ont été fair play parce que xam nañ ne avant ñoom amoon na ñeneen et après ñoom dina am ñeneen loolu mooy compréhension et je salue cet esprit positif de l'honorable Demba Sow et de l'honorable Niba Sen. dama leen di jox Congo pour 1 ou 2 minutes mën a moom ko Niba. Assalamu alaikum bandiraɓe. Mi salmini won bandiraɓe debbo e gorko arɓe nositade son excellence président Macky Sall. président meɗen mo ganduɗa hande aduna Allah foof sinno ko sago mum daña hono président Macky Sall. Président Macky Sall yo yaay suñu jiglaay. Président Macky Sall li nga fi toog li nga fi def amul benn président bu ko fi def. ñun nag dañuy ànd ak yow ba saa yoo bàyyee politique rek ci la ñu bàyyi politique man na ni ba saa yoo tege politique si laay tege politique. ñoo ngi lay gërëm di la sant desaloo ñu dara yow foo ne ñu nga fa fi mu ne nii yàlla xam ne
politique bi tey lañ ko gën a jàpp APR tey lañ ko gën a jàpp président Macky Sall tey lañ la gën a jàpp ñu nag yow la ba géej gi fer ñu nag yow ba géej gi fer président Macky Sall jërëjëf président Macky Sall waaye duma fàtte nag suñu première dame ñoo ngi lay nuyu di la gërëm di la sant amuñu sa fay yàlla mi am fay yàlla na yàlla fay ci li ngay def ci réew mi social bi ngay def jumaa jeeg jàkk yeeg ñëpp ñu ngi lay gërëm di la sant di gërëm nag di sant délégation bi ñëw vraiment sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp jërëjëf président. si Ndiba kontaan naa lool jaaraama yàlla yëpp merci beaucoup. doon Demba Babayel pour le leçon. Merci président. Merci. Bim. Monsieur le Président. Bandirabe, s'il vous plaît. Je vais vous demander. Bandirabe, s'il vous plaît. Parce que c'est très important ce que nous faisons aujourd'hui. Nous sommes en train de donner une réponse au 8 juin et à ce qui s'est passé au 8 juin. Et aux propos injurieux, scandaleux, inacceptables, la réponse partira d'ici. Tabane Koyamon, Tachulen Senbop, mais Tachulen Sen président, Tachulen Sen député Yen, ak Sen député Inariyo. Moi, je ne connais pas le nom des députés investis, ils sont tous le président Macky Sall. Aujourd'hui, les 165 députés qui seront investis s'appellent tous le président Macky Sall. Parce que les enjeux vont au-delà de la petite personne de Demba Babayel Sow. Alors, je dis, Monsieur le Président, je vous remercie. Parce que quand on m'a demandé mon casier judiciaire en 2017, c'est là que je suis, s'il vous plaît, qu'ils ont mis le nom de mon papa Babayel. Aujourd'hui, Monsieur le Président, je vous remercie. Parce que vous avez restauré la mémoire de mon pauvre père, disparu en 1962. Rien que cela, mais je dois remercier cet homme-là. Dun ma won ken, ëppalewu ma ken, man la won démb, ñii la won suba, ñeneen lay doon ginnaaw suba. Président, mais ñun gàcce suñu gàcce du ñu permettre ñu perdre France. Monsieur le Président, liggéey lu tax ñu perdre France. Vous avez vu, il a tout dit pendant 5 ans. La future Assemblée nationale, la 14e, s'il vous plaît. Donc je vous dis, Monsieur le Président, je vous dis, cet homme-là, moi je me connais. Ma femme est là et cette soeur, elle me connaît. Mes enfants sont là, ils me connaissent. Monsieur le Président, fidélité à ma Allah. Min awawa wadina aduna ko ina metami jamais. Ça wi kam jango garde nam douche paléo, garde douche paléo. C'est le président de la République. Parce que modani do umidi dem. Modani do parole légui ni. Alors quelqu'un est en train au Sénégal de penser que le président Macky Sall, plus tu l'attaques, plus tu cherches à le blesser, il va te répondre. Il ne connaît pas le président Macky Sall. Wallahi, il est le meilleur. Alors, nous avons eu la réponse. Écoutez-moi très bien. Après le 8 juin, mais Ousmane Sonko a eu une réponse. Adissa lui a répondu. Merci beaucoup Demba. Merci Demba et Maître Nibasson. S'il vous plaît, après mon cal, après je vous donnerai la parole. Bon, légui, avant de présenter nos candidats de l'Europe, on a ici une autre responsable de la France qui est désignée, qui est donc membre du Conseil économique, social et environnemental, l'honorable Diariba de Mantes-la-Jolie. Diary Umudara Ame Benzima. Voilà.
Journal. Je vais appeler, s'il vous plaît, je vais appeler les candidats députés de la liste Benno Bokk Yakaar, qui est la liste de la majorité. J'appelle ici Sidi Kane. Amanda. Bon, le temps qu'il vienne, Madame Astoufal, Monsieur Mahmoudou Ba de Belgique, Benelux. Allô Mahmoudou. Bon, ils vont essayer de venir. Légui, nous avons également les suppléants de la liste du département Europe du Nord, le Kombaba, je crois que c'est Kombodjeri. Nous avons Djadji Bathily, et nous avons Djadji Sow. Ça c'est Argay. Ça c'est Mamadou Ba. Djadji Sow. Oui, Djadji Bathily. Sidi. S'il vous plaît, je vais appeler par la suite de Italie. Quand on va Italie, Madame Fatou Dupont se prépare. La Italie après. Ibrahima Ndour, est-ce qu'il est là de l'Italie? Il se prépare. Ibrahima Ndour et de Réumi. Madame Awa Cheikh Mbeng est là également. Et nous avons les 3 titulaires Europe du Sud. Les 3 suppléants, c'est Abouli Wafang, Italie. Ak Aïssatou Camara. Ak Amadou Guissé de Espagne. Voilà. Léegi nag mbokk France. Bandiraɓe France, candidat uji mon nani. Sidi Kane, Astoufal, Mamadou Ba de Benelux, Djadji Bathily, Djadji Sow, voilà donc, ok. Kon nag seeni candidat yi nii soo leen taxawee mobilisez-vous leen def leen ay député ñu toogal leen assemblée nationale pendant juróomi at ñu commencé leen woowee sans honorable loolu mu ngi dépendre si yéen et comme fii moom yéen ko moom loolu amul problème maa ngi leen di dénk suñuy candidat ak suñuy candidate dañu saw am na salminaam lii laa bëggoon wax les candidats c'est juste pour dire merci aux responsables, à la DSE, aux militantes et aux militants. Et merci pour la coalition qui nous a fait confiance pour porter ces listes pour l'élection du 31 juillet 2022. Donc, Sidi, chacun une minute. Bah, tout le micro. Hey. Ministre Abdou Karim Fofana. Bàyyi nga ma de. Asalaamaaleykum. Xam naa ne yaa ngi may xool rek.
Assalamu alaikum bandiraɓe baynaɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe falasnaɓe. Merci on jarama monsieur le président jarama no fewi. Vraiment a jarama. Minen falasnaɓe fof min mbima a jarama. Caggal Allah yettude Allah ne mbaɗa yetto onon fof. Mbaɗa ñaago on ballal nde tinnoɗen nanganen président Macky Sall. Wona minen suwaɓe mbaɗa ko président Macky Sall ballaten. Enen fof ɓe Allah acci ɗo e France ɓe goto ɓe fof ɗo fini wonko dawata enen daña. Kono noon mbaɗa ñaagui on ballen président Macky Sall ko yiɗi ko mbalnomo ɗum. O yiɗi ko majorité assemblée nationale. Majorité assemblée nationale le buga. Mais il faut ñu may koko. Teetina ko am. Mais il faut mu am ko avec ñun. Mais bëgguñu ko jox assemblée nationale Sénégal c'est France du ci bokk. Mais il faut ñu taxaw ci ñun ñëpp pour dimbali ko mu am assemblée nationale bi ñuy jëm nii. maa ngi leen ñaan ñeen ñëpp ngir yàlla ak yeneen bi na ngeen taxaw guddi bëccëg pour ñu jox président lu mu soxla merci jërë ngeen jëf. Assalamu alaikum. Bandiraɓe département de l'Europe du centre, de l'ouest et du nord. Je m'appelle Mahmoud Mokhtar Ba. Je suis l'investi de la coalition Benno Bokk Yakaar de la juridiction Benelux et les pays scandinaves, dont l'Allemagne, la Suisse et les autres pays. Aujourd'hui, nous sommes là devant le président de Benno Bokk Yakaar. Nous sommes là juste pour la présentation, mais les noms importent peu. Bandiraɓe min jinno wiiɗon tan min ngari hannde ko haalde e inde Benelux e inde pays scandinave o fof et la France département o fof. Minen noon ko min inde amen ko bindaɗe tan kono ko président woni ɗo woto ƴeewe min ƴeewemo. Bulen hool Mamoudou Ba, bulen hon ken hoolalen président de la République koko mo investir nit yi. Nous, nos personnes, ça importe peu. Mobilisons-nous pour qu'on gagne le 31 juillet. Inch'Allah aussi, on le fera. Et le président va parler à toutes les personnes qui ne sont pas d'accord avec le choix. Et Inch'Allah, on va se retrouver. Ça a toujours été comme ça. Merci beaucoup. On y arrive. Merci. sama jëkkër ji macha allah ndeysaan macha allah merci bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamina ñu gën a santaat yàlla julliwaat ci rasulillahi rek sallallahu alayhi wa sallam. kooku kenn du moom il faut que ñuy julli ci moom ñu koy commencé ci moom ah lenn lu nekk lu ko yëngal la ko ëpp doole lu yëngu lu ne la koy yëngal la ko ëpp doole ñun nag amuñu ku dul président Macky Sall te man awma ku dul président Macky Sall nit nag defe naa ne bu la bàyyeeg njabootam lu mu la mën a def ci àdduna rek muñal man xam nga lu may bañ a gis sama bët bii rouge ak vert tuy rek mu daanu mooy rouge bordeaux waaye beige marron café Touba gu tàng jër dama koy defaree ndaamaatu yóbbu ko ba Bawal yàlla bu mu jaar Taïf ba sam papa juddoo sëñ Mbacke soxna loo moo yar sam papa te amuñu lu ñuy ragal dinañu rus waaye gis nga affaire ba mu daj ñoo bokk benn ween bu ñu nampee ndax man damaa ñëw a sëy ak affaire depuis 2008 ba tey 2022 sama sëy ak affaire na xam ngeen lan la mooy dem ca église ba ñu ne déet ma dem ca jàkka ja ñu ne déet ma dem ca mairie ba kooku du mën a gaaw a tas taala leen ma micro bi sama yaram dafa tàng ndax yéen a fekk gaynde guy nelaw ngeen yee ko jigéeni France bu ñu kenn ëpp fulla bu ñu kenn ëpp fayda président
Sall daf ñoo jox meew buñ ko jox deret nañ ko delloowaat crème fraîche moom nee na chocolat crème fraîche laa koy jox président yal na yàlla guddal sa fan bu fekkee ne rek sama loxo bi laal na Kaaba ga 14 fois sama président mi yàlla na ko yàlla taxawu yàlla aar ko képp kuy APR maa ngi lay woo ngeen yow ñu bokk ndey bokk bàyyi ñu liggéey ndaxte président day liggéey barki démb laa jóge Sénégal sama oto ba Touba gisuma lu ma kale man yoon bi rek laa dal xam nga ne man gaynde laa su ma jàppee volant démb rek du ma xool sama ginnaaw ci kanam rek doo xool dara ndax tali bu neex président yal na yàlla gudda sa fan yal na yàlla gudda sa fan su ngeen ma bàyyi woon ma wax ma gën a sori waaye dafa guddi sal yal na yàlla gudda sa fan di sant nag ñi fi nekk ñëpp ñi nga àndal jóge Sénégal rawatina sunu coordinateur mooy Amadou Taladaf ñu koy ñaanal gudd fan ak wér nga ñaanal gaari ba ñu ñaanal suñu ñu jiite ñëpp koo ci fëgg mu ne la wuy soo ko fëggee 4 heures du matin sax mu ne la wuy soo ko laajee renseignement mu jox la ko jërëjëf sama jaawaandu boobu merci. Merci beaucoup. Dadji Bathily, vous avez la parole. Merci beaucoup, Monsieur le Président de la République. maa ngi leen di nuyu di leen sant waa France waa Europe de l'Ouest mi salmini on France naaɓe min gimmimi ko Allemagne ko min woni représentant Allemagne coordinateur de la DSE de l'Allemagne maaro mo sorinko nga hakkuñini Monsieur le Président de la République Macky Sall ar tuyndo e lenki nanti ar Sénégal communauté ɗin ci suwa kofme ama baane si toko falle nongor non paye or tuna dara gollende ɓe au nom de tout le Gadiaga au nom du Bundu au nom de l'Allemagne d'où je viens ma coordination je vous remercie beaucoup pour cette confiance. Nous sommes que des représentants. C'est le président qui nous a choisis. Ne regardez pas notre modeste personne. Nous ne sommes que des simples soldats qu'il a envoyés sur le front. Donc ne regardez pas notre personne. Regardez plutôt le général de l'armée, le président de la République. C'est lui qui nous a choisis. Il nous a choisis parmi vous parce que nous sommes de vous. Et nous combattrons jusqu'à la victoire finale. Merci beaucoup. Merci Dadji Bathily Soninko Aga Kougnoni. Merci beaucoup. Léegi nag a heddi ko Diadji Sow. Maramba hilija bi kome yakte maramba soina musio hilija bi kome yakte maramba soina musio musumaramba ile kisoi kumbane butu tankanu endide ile kifuto kumbane Monsieur Imarama Lady Nidili. Assalamu alaikum. Tout d'abord, je vais m'exprimer en français pour 2 secondes. Monsieur le Président, Son Excellence, le Président Macky Sall, on vous salue. On vous salue. Là où il n'y a pas de limite. Son Excellence, je suis ému. Parce que ce que vous voulez de faire à travers ma personne,
vous venez d'investir une ville nationale. Moi, je suis de la deuxième génération d'enfants nés ici en France. Nous avons eu cet espoir et vous nous l'avez permis. Nous avons eu l'amour de notre pays. Aujourd'hui, vous avez permis qu'on est à 100% sénégalais. On était à moitié, mais aujourd'hui, on est à 100%. Président Macky Sall, c'est un honneur pour moi. Je fais partie aussi de la minorité ethnique de les Soniqués. Les Soniqués disaient qu'on ne se voyait pas dans le gouvernement du président Macky Sall. Mais aujourd'hui, vous avez démontré que ce n'est pas vrai. Vous avez démontré que le Sénégal est uni. Son excellence. C'est tout à fait normal, parce que Soniqué du Polo Wando. Salam alaikum Soninko. Dara sukuni dara sukanta. Ora la tigo ora la mama leki. Allah ra nyaleki kota ke oda la munduro Allah ra kino linkia. Allah do président Macky Sall ya. Politicien nous inganati intérêt nya ora tunanti jaga tumuhe. Sénégal ni bania. Soninko nganonga. Oka paso Sénégal ay. Ola honu nganonga. Hulu nganonga, asuanonga. Ke kuna, ke président Macky Sall. Tugadona Allah maha. Yello Allah ganna tugoda ngani. Ada dangoro ide Soninko. Ke kuna ada tambolo. Kadona tambon tuga. Tambo tuga ekeni mania. Au soir du 31 juillet. Ke exemple bega yere. Asunali ono kanenko. Hulu ni kalenko, oloho ni kaleko kasoni koro kalenko. Le 31 juillet, Basuri Armanga, carte d'identité qui a ni. Karonda on voté Hane. Tel dem, tel gagné, tel nipi. Merci beaucoup les candidats du département Europe du Centre, de l'Ouest et du Nord. Djerenguen Djef Konnak. Au soir du 31, Inch'Allah, pour une victoire éclatante. Djerenguen, vous pouvez partir. J'appelle les candidats de l'Europe du Sud. J'appelle Madame Fatou Dupont de l'Italie. Madame Fatou. Elle est où? J'appelle Ibrahim Ndour. Elle est Ibrahim Ndour. Pape, parole pour moi. Laissez-le, il vient au nom de Ibrahim Ndour. Pape vient, voilà. J'appelle également Madame Awa Cheikh Mbeng de l'Espagne. Madame Awa Cheikh Mbeng est la coordonnatrice elle est la plénipotentiaire de l'APR et candidate en Espagne. Madame Fatou Dupont est la présidente des femmes de l'Italie, tête de liste, au moins tête de liste département Europe du Sud, avec Ibrahim Ndour qui est retenu mais qui est représenté par Pape Diaw. Bon, une minute, Fatou Dupont, vous avez la parole. président ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëfal dinaa gën a sant yàlla bu baax julli si yonent bi sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di kontaan ci sa liggéey di la wax félicitation ndax président ñun rëccuñu benn yoon lu taxoon ñu ànd ak yow. S'il vous plaît, attendez, il y a les suppléants. C'est moi qui ai oublié. C'est qui les suppléants? Abouli, il est là.
Aïssata Camara et Amadou Guissé. Ode ala yettode Amadou Guissé. Hein? Koungheul. D'accord. Laissez-les venir s'il vous plaît. Facilitez le passage. Aïssata Camara, Abouli. Abouli de l'Italie. Aïssata Camara. Marcel. Et Abouli. Amadou Ndoye. Non. Ok. Allez, nous devons rapidement. Assalamu alaikum, monsieur le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. ñu ngi lay nuyu di la ziar di kontaan ci yow saa su ne bu la gisee rek suñu xol dafay seet di nuyu délégation bi nga àndal ministre bi teew lépp ak consul monsieur l'ambassadeur vice consul suñu naataango yëpp kilifa aada yi ak kilifa diine yi président di am contentement di la wax félicitation ci taxawaay bi nga am sur notre cher Sénégal président di la jaajëfal di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak tawfeex ndax dëkk ñu benn yoon ñu la choisiroon en 2012 pour nga jiite Sénégal ci sa njàmbaar ci sa loyauté ci sa bëgg Sénégal ci sa bëgg Sénégal émergent nga ànd seeg sa waa gouvernement ànd seeg say responsable li ma gën a neex ci yow nag mooy sa reconnaissance ci say nit boo sañoon ku fi toog fii di nga jaar ci turam ak santam ku fi toog fii di nga am foo jaar ak moom ndax sa mbaax ak sa reconnaissance ah tey di nag teew nañ fi ñun waa Italie def une forte délégation ànd ak sunu sœur Awa Cheikh Mbengue mii nga xam ne mu ngi jógee ba Espagne représenté li nga xam ne moom mooy DS Espagne mais représenté aussi Benno Bokk Yaakaar Espagne président ñun dañ lay jaajëfal man nag maa ngi ànd ak suñu coordinateur monsieur Pape Goulé Diaw ànd ak le vice coordinateur Yankoba Dioum du sud ànd ak oustaz Abouli mi nga xam ne ci suppléant yi la bokk mais ànd ak aussi sunu sœur Aïssata Camara mi nga xam ne tamit ci suppléante yi la bokk ñu fi teewal tamit d'autres candidats bi nga xam ne mooy Ibrahima Ndour mu am yaakaar lool am contentement amoon yéene lool teew fi mais yàlla rek mel na ni tool na teew na di la jaajëfal nag ndax yéene bi nga am ci ñun ba choisir ñu pour ñu représenter Benno Bokk Yaakaar Italie dinañ def suñu kéemtulaayu kattan ci kattanu yàlla ak mbaaxam ci barke borom Xaadimu Rasuul borom Touba ñu lépp lu nu mën dinañ ko def pour gañewaat Italie tegaat ko ci say loxo di la sant di la gërëm maa ngi jox parole bi à Awa Cheikh ma sœur. Auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew di jiital ci nuyoo bi suñu président de la république ak délégation bi mu àndal yëpp am na loo xam ne moom bu amee liñ naan taxaw ci mbedd naan da ngay buuxante pour xool asamaan loolu dépassé nañ ko xool asamaan jarul buuxante dañoo am président boo xamante ni def depuis l'histoire de notre cher pays le Sénégal il est le seul président bu ko fi def ñaar laa ciy lim dañoo génn ci pandémie boo xamante ni génnaguñ ci sax baset il est le seul président bi nga xamante ni moo yëkkati 12 milliards 500 millions jox ko njabootam di ci diaspora bi muy loo xamante ni àdduna bi yépp ba àdduna wërngal këpp amul benn président bu ko def c'est la première fois beneen bi muy loo xamante ni ñun suñu mbokku jigéen ñii man nañ maa seede mooy lan financement des femmes FFD mooy financement femme diaspora man de dëkk ba ma jógee di Espagne entreprise ya ba taxaw ñëpp jigéen ñee ko taxawal
la création de l'emploi ba fa xam tamit jigéen ñoo ko fa def lan moo ko waral président de la république bii toog Sall ngaari lam toona la gàcce ngaa la mag ndax Union africaine dañ xolal day mbir moo xamante ni fi mu ne ni mooy li ma wax xool asamaan jarul buuxante les réalisations du président Macky Sall képp ku toog di ko wax man nga fay fanaan mbooloo mi dañoo toog dañoo bari waaye xam nañ li ma wax loolu laa jiital rek xool asamaan jarul buuxante ku wàcc aéroport Blaise Diagne jëm si biir Dakar sa xol day seet muy bari yenn saa yi da ngay juum da nga di génn moo Europe teer bi Sénégal yi dañoo si suñ am na leneen lu dàq teew kon bu loolu weesoo maa ngi woo waa diaspora bi ndax diaspora ñu ngi liggéey ci téléphone ci WhatsApp ci biir Sénégal bari na nañ leen nàmm nag suñuy téléphone ak suñuy communication na ñëpp ndax benn immigré mën naa ko talew 100 personnes ndax ñun li ñuy liggéey ci réew mi ñu ko yónnee Sénégal ñu boot suñu ginnaaw moo bari immigré yi toog fii rek ku ci nekk rek am na loo xamante ni tey jii ñu ngi ci sa ginnaaw te tey boo yëkkatee sa téléphone ni leen jàppale leen président Macky Sall dañ koy def ndax dafa am lu ñu yaakaar ci yow kon le 31 juillet incha allah ci kàttanu yàlla suñu député de la diaspora yi ñuy 15 yàlla na nu yàlla may ndam lu sedd muy président boo ruus Sall ngaari lam toororo ñoo ngi sa ginnaaw te ñu ne woon di ñoo ngi sa ginnaaw incha allah merci beaucoup. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi nuyu ñëpp ku nekk ci turam ak santam di jiital ci sama nuyoo son excellence le président de la république monsieur Macky Sall di nuyu toute la délégation bi nga xam ne moom moo ànd ak moom di nuyu notre coordinateur de la DSE Pape Boundé Diaw ma nuyu sama coordinateur de la zone sud muy monsieur Yankoba Dioum ma nuyu aussi la sœur Mati Mbow du conseil économique social et environnemental donc di nuyu ñëpp di ziar ñëpp ginnaaw bi sama naataangoo yi waxee nag xam naa ne kàddu gi di mën a gudd président yoon na guddoon loolu waaye xamoon naa ne daañu daje ndax président ñun le plan Sénégal émergent lañu la toppee bi ma gisee le plan Sénégal émergent ma liir ko saytu ko def ci exposé ci DSE bi ma ne kii mooy waa ji ndax ñun li ñu bëgg mooy ki nga xam ne dafa am une vision pour le développement de notre pays te gis nañu son excellence foofu nga taxaw depuis biñ la dénkee nguur gi ba léegi son bilan de 2012 jusqu'à nos jours parle très clair jarul ñu koy wax lu leer la ñëpp teg ci seen bët gis nañu TER bi kenn jooyatul coupure courant ndox mi ci gox-goxaan yi yëpp fu ne ndox am na fa la couverture maladie universelle bi nga xam ne lépp daal en tout cas toutes les façons gis nañu li ngay liggéey gis nañu arène bi gis nañu dans le domaine du sport li ñu ciy def les jeunes sama camarade wax na ko donc vraiment le bilan du président de la république parle très clair yombalal nañu liggéey bi soxlawul sax ñu koy won nit ki nag boo ko ne jant baa ngi nii mu ne ma gisuma jant bi kooku mënoo ci dara ñun dañuy roy suñu président de la république bi nga xam ne lim ñu jàngal mooy noppi tey liggéey yaru ñun royukaay la ñu am donc dañu war a roy ci ki nga xam ne moom la ñu yàlla dénk te mu nekk tey ji jëlee Sénégal fi mu nekkoon yóbbu ko ci kaw même dans le domaine des institutions gis nañu son excellence président de l'Union africaine gis nañu son excellence jéegu yi nga xam ne mi ngi koy def bi ñu ko joxee réew mi ba léegi loolu ku ne du développement wala ku ne du avancement ñun xamuñu li nga bëgg léegi nag li am ba des mooy xam nañu ñi nga xam ne dañuy wuruj nekk ci dëkk bi nekk ci nopp xale yi di ko yëy ñun suñu liggéey foofu la dañuy kàcc yi ñuy teg moom la ñuy dindi ba mu set wécc ni ñu koy dindee nag mooy dugg ci réseaux sociaux yi fekk leen foofu waxtaan ak askan wi dem ci association yi fépp nekk ñu ngi koy teg seen ay fen ak seen ay wuruj ñun ñu taxaw tekki ko ba mu set wécc ndaxte caay ak fen yore wur ab réew da ngay liggéey ñu jox la ko opposition baax na mais opposition dañ ko war a def dans les domaines de la démocratie doone damay taal dëkk bi pour ma falu loolu ñun ñëpp dañ ko war a xeex ku nekk am nga ci responsabilité nañu sensibiliser suñu doom yi kenn bu mu leen sacrifier man foofu laa bëgg a yóbbu sama débat kenn bu mu sacrifier doomu kenn génn leen ci mbedd bi seen doom yi ñu denc leen foofu la ñu war a waxee ñun le bilan nag moom parle très clair le bilan parle très clair léegi nag li am ba des mooy
actuellement Sénégalais yëpp a ngi lay seetaan vidéo bi ma def démb rek jox nañu ko porter son choix sur les candidats yàlla bu yàlla ko si yaakaar de toute façon ñun suñu liggéey on a toujours été sur le terrain loolu la ñuy continuer di def ba on choisit 31 juillet 2022 bu soobee yàlla defal ñu ndam bu set wécc maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ku nekk turam ak santam ci kaw ca kanam rek Benno Bokk Yaakaar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله ذي البريات القاصد الأرض ذي رفع السماوات ودون كتر بندنا لكل سبب ما من شاء شيخ من مكان président misal mini mo weltani mama ɓiɓɓe fulɓe Italie ujunnaje ɗiɗi pullo e capanɗe jeetati ɗiɗo kalmini won min omin jaari Mamadou Abdoulaye Deme kono min abuni ari deɗenañi lom mon président mi weltani mama mbokko yimmamine miwdi len ziar bëggna wax pulaar mais dañuy wax wolof comme que dañuy nekk fii temps bi dafa day ñëw rek ngir gërëm président ndaxte sas boo xam ne dañ ñoo sas man nag xaw ma caaxaan xaw ma tappale waaye Italie xam nañ ma ko bëgg le 31 juillet 2022 ngeen déglu sama appel incha allah bu soobee yàlla. donc mu ngi noonu. lii passé woon. gis ngeen son excellence moo nekkoon asaka waaye ren. mu ngi kontaan incha allah. macha allah dinañ continuer di ko liggéeyal ci réseaux sociaux yi. lim nañ leen. mais du ma bàyyi sama ginnaaw sama soxna ay sa du bàyyi li du ma bàyyi tamit. bàyyi Fallou Cheikh Ibrahima Niass Mbossé di gàttal kaddu yi rek waaye soxna Mbatima wa a ngi fi suñ coordinateur national Pape Diaw a ngi fi di dalal xelu président de la république di ko donc gars yi jéem a dem xooli la première dame après def ak moom laay donc damay yemale ci laay bi def kanam incha allah rabbi yi waxtaan ak kilifa gi. Merci beaucoup. Bon, damay bàyyi Pape Diaw clôturer. S'il vous plaît. Donc gars yi on se capte ci kanam. man direct à BFM TV. kon bu waxee ba pare man damay dem ñëwaat. après bu leen ñaanal ngeen animé Maroon ko la doon foofu après moi je reviens. ok. merci beaucoup. asalaamaaleykum mbooloo mi fi nekk yëpp. je vais être bref parce que président comme ni mu ko waxee dafa am yoon bu mu yàkkati. waaye ñun waa Italie dañoo ñëw tey fii dooleel si leen man maay coordinateur Italie ñun ñëpp ñu ngi ànd d'accord ci choix yi nga def ak candidat yi nga choisir ñu fas yéene ànd ak ñoom liggéey jox leen ndam. bii passé dañoo perte waaye bii kenn duñu njëkk a gagné ndaxte boole nañu doole yi ak xol yi ànd d'accord ci li mu choisir d'accord ci lim ñu waxee ñu ànd pour jox ko ndam. te incha allah dinañ gagné kon nag ma ñaan leen yéen ñëpp ngeen ne nañ gagné waa Italie nag nee nañ ngont lu mel nii bëgg nañ ko. waaw dégg ngeen ko délégation wu Italie bi yëpp ñu ngi ne toog buñ ko limee dañ leen fii fanaan mais ñoom Cheikh Ndiaye ak ñoom ak Famara Sow ak maire Ndeye Ndiaye ak Fouga. Oui. Oui. Alors, avant de partir, dama bëggoon remercier mboɗo yetto bandiraɓe Bundu Bundonkoɓe e ferlankoɓe ɓe mboɗo yetto ɗumen mboɗo andi noon wonko padoton e lowrenaɓe bandiraɓe Lowre Bundu e Ferlo mboɗo andi darde moon adame arde der Kalidou Diégui Wagué arde am pour haaldude e bandiraɓe soninkoɓe. Je salue la communauté casamançaise, je l'ai dit. Salue les étudiants et la jeunesse, les femmes. Donc ce que je dois vous dire, moi je vous laisserai avec Talla Daf ngeen xool comment organiser la suite. Comment organiser la suite, mais man maa ngi dem. Au besoin, je suis à votre disposition su ma dellu see.
à minuit samedi. À tout à l'heure. gis ngeen ko donc président day dem def ci benn émission après incha allah rabbi dina ñëwaat léegi gars yi ñu ngi eggali mbir mi jeexagul audience yi commencé gul ma ne ko audience yi commencé gul. Pakawo si taban kol bebe konton na Pakawo si taban kol bebe konton na mandina findi be bebe kumale ma tusa Pakawo ya kunda bebe fele ma kisala barka monsieur le président merci beaucoup voilà pourquoi barka bon t'es content après la montre-moi je l'ai montré la vie heureusement j'espère que t'es content ok ensemble ma rappelez-le donc mu ngi noonu gars yi audience yi tàmbaleegul ñu ngi xaar monsieur le président de la république génn bu ko defee ngeen gis ko fii en direct ñu xaar ko donc mu ngi noonu alors ça va bien donc bu ko defee ñu xaar naam maa ngi ñëw on attend waaw yéen ñëpp wax ngeen non en direct le Facebook waaw en direct le Facebook en direct loolu alors salaamaaleykum ça va bien bien merci oui merci vraiment donc mu ngi noonu gars yi ñëpp kontaan nañu waaw monsieur le ministre waaw donc gars yi gis ngeen ko macha allah dara rëccu leen donc président Macky Sall gars yi gàttandu nañ ko fi macha allah waxtaan nag askan wi fu mu ne nii day dem ci benn émission après mu ngi ñëwaat bu ko defee mu commencé audience yi dalal nit ñi benn par benn incha allah rabi lépp dina yaatu daal ah waaw fii daal ñu ngi fi ba ci kanam waaw. donc am na nu muy demee ñu dagg live bi gars yi ba ci kanam ma jéem a chargé téléphone bi tuuti après ñu jéem a jokkoo ak première dame nag waxtaan ak moom parce que président mu ngi dem donc première dame sànq génnoon na donc après dinañ ko mën a jël incha allah rabbi waaw ñu ngi en direct waaw maa ngi ñëw waaw donc gis ngeen ko waay maa ngi fi ñëpp a ngi kontaan Inshallah. ñëpp a ngi kontaan man damay la ko sosi merci mbadi mandinkula ala barka mbadi mandinkula ala barka bente jam yo ñun ko bel kontaan tan tam pakaw kolti pakaw sitaba mandina findi fe ture kunda tam mandina findi fe kolti pakaw ture kunda tam mo wolati quoi jaajëf way dégg ala barka amin donc gis ngeen ñëpp kontaan salaamaaleykum waaw donc gars yi ñëpp kontaan na gis ngeen liggéey bi macha allah président de la république kontaan na ci militant yi actuellement day bougé bu ñëwaatee si kanam incha allah waxtaan ak gars yi donc ñëpp dégg nañu ñëpp kontaan nañu donc honorable député Tarkalla muy l'homme fort du président de la république kii moom ñoo bokk Fuuta kallal ko gookal ala kolar mo suusa reedu eyyi minen kay président Macky Sall ha 2035 te c'est rassuré inchallah rabbi ñi ñooy falaat président Macky Sall 2024 kontaan nañ si yow merci honorable a jaaraama yàlla war na jàmm salaamaaleykum donc la famille kontaan naa si yéen ma coupé live bi sama gars yi ba si kanam dama xaw a sonn et dinañ si ñëwaat incha allah jaa ngeen jëf à tout à l'heure merci la